bismillahi irrahmani irrahim gannaaw bu ñu génnee ci qul a'uudu bi rabbil falaq ñu dugg ci mbokkam mi nga xam ni mooy suuratu naas sama borom yàlla subhaanahu wa taala di fa wax ni bismillahi irrahmani irrahim qul a'uudu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas min sharril waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaas min aljinnati wannaas mu nekk saa woo xam ni dafa lambe ci muslu ci buuru jaam ñi nga xam ni moo leen moom moo leen sàkk ndax def ni bi rabbi naas ci borom nit ñi nga xam moo leen sàkk maliki naas kii buuru nit ñi ilaahi naas kii yàllay nit ñi ñett la boole rabbi naas a'uudu maa ngi muslu bi rabbi naas maliki naas ilaahi naas xanaa kon dafay wane ni li ngay bëgg a muslu rëy na mu ni min charril waswaasil xannaas ci ayu ki nga xam ni day jax-jaxal doomu aadama yi waxtu wu nekk di jaxase seenum xol alladi kooku nga xam ni mooy seytaane yu waswisu dafay jax-jaxal fi suduri naas ci dënnu nit ñi ak seen xol min al jinnati wan naas moo xam ko koy def nag jinne la moo xam doomu aadama la kon saar yi dafay muslu ci seytaane moom nga xam ni mooy cosaanu mbon yépp aslu shururi kulliha wa maddatuha seytaane moom nga xam ni ci fitnaam ak ayam ci lay jax-jaxale ci dënn doomu aadama yi lu bon lu ne mu rafetalal leen ko wane leen ko itam ci melokaan wu rafet sawarloo leen pour ñu jóg jëm ca lu bon loola def ko lépp luy lu baax mu bonalal leen ko tax ixbaat seen pas-pas pour defi loola ni leen daal lii du dara bul ko def bon loola ko ci sa xol wane la ko melokaan woo xam ni bokkul ak melokaan wa mu mel te mooy lu baax moo tax seytaane daa iman ci melokaan boobu lay nekk te mooy waswasatu naas saa yu jaam bi tuddee boromam sàkku ndimbalam mu bëgg koo lan tardeel ca loola moo tax ba jaam bi dafa war sàkku ndimbal ci boromam muslu ci boromam wéeru ci boromam mi nga xam ni mooy borom nit ñi te sàkk leen te mbindeef yépp daaxiluuna taxta rububiyati wal mulk doomu aadama yépp way dugg lañu ci rububiyatullah doomu aadama yépp tamit way dugg lañ ci moomeelug yàlla suñ borom subhaanahu wa taala fa kullu dabbatin wa axidun bi nasiyatiha sama borom yàlla mbindeef yépp moom moo jàpp ci seeni njoñ yoral leen boppam yàlla yi tamit ci kattanam ak mën-mënam moo bind doomu aadama yépp kon nag sama borom yàlla képp mooy ki nga xam ni moo mën a jañ ayu seen noon boobu di seytaane nga xam ni dafa bëgg a dog seen diggante ak seen borom yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam moo leen sàkk bu leen génnee ci xizbullah yóbbu leen ci xizbam ndax ñu bokk ci waa safar yàlla nañ ci yàlla musal lépp luy tax jaam bi du yegg ci boromam yàlla loolu moo ko yitteel su ko defee nag waswasa boobu nga xam ni moom mooy jóge ci seytaane noonu lay jógee tamit ci doomu aadama moo tax sama borom yàlla subhaanahu wa taala wax ca téere ba ca mujj saawa mu ni minal jinnati wan naas moo xam jax-jaxal googu
ci yàlla la jóge ci astaghfirullah ci seytaane la jóge wala mu jóge ci doomu aadama. kon nag qul a'udhu bi rabbin naas daf ñuy jàngal ni doole seytaane baaxul, moo tax yàlla tegale ñetti mbir: a'udhu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas. ñetti doole yooyu yëpp maa ngi koy boole di ci muslu min sharril waswasil xannaas. kon alhamdulillahi rabbil alamin awalan wa axiran wa zahiran wa batinan. ñi ngi koy ñaan moom suñu borom yàlla subhanahu wa taala mu mottalil ñu xéewalam, jéggal ñu suñuy bàkkaar yi nga xam ni moo dox suñu digganteeg moom, musal ñu ci seytaane ak bànneexi bakkan. yàlla am na ko, mën na ko, ma dalika alayhi bi aziz. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.